xeex bu métti doxoon démb si ñi nga xamante ni ñooy diggante APRS yi maanaam ñi nga xamante ni ñoo féetee président Macky Sall fekkee baax fi nga xamante ni mooy parti bii di APR. xeex bu méttee métti amoon démb comme na mu amee woon jamono jële ginnaaw bi nga xamante ni kii di ministre bi nga xamante ni mooy Abdoulaye Diouf Sarr dajowoon na ak ñi nga xamante ni ñoo di ñooñu Amadou Ba ñi ñoom Amadou Ba ñooñu nag xeex bu métti amoon seen diggante waaye xeex bu métti boobee nag mën nañ ne moo répété waat ni ki démb ji ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñi Abdoulaye Diouf Sarr ji dajewaat nañu ñoom ki nga xamante ni ñoo di Abdou Karim Fofana ministre de commerce ñoom ñooñu nag sa salle ba nga xamante ni fa lañ nekkoon nag loolu lijjanti li nga xamante ni moo dina la ñuy def ba campagne ak seen parrainage yi nga xamante ni moom la ñu war a jox kii nga xamante ni moo di Amadou Ba waaye xeex bu méttee mën nañ ne sax moo mujjee jeexal ndaje ma ba am na sax ay blessures yu métti yu fa amoon waaye sax ñi nga xamante ni ñoo di suñu mbokk journaliste yi sax mën nañ ne xeex boobee wala gaañu yooyee muccuñ ci benn yoon ndax ñoom tamit nag jot nañ ci seen wàll. mu mel ni nag kon ñi nga xamante ni ñoo féetee ak président Macky Sall daal seen déggoo ak seen àndi si politique daal wala sax candidat bi nga xamante moom lañ samp daal ba léegi daal day des maanaam àndu ñoog moom wala sax d'accorduñ ci fal gi nga xamante ni moom lañ tànn ki nga xamante ni moo di Amadou Ba yaakaar nañ ne moo waral xeex bi nii yëpp.